jamonoy nawet est-ce que gàncax gi nga xam da nga koy mbay mbayum dër dina soxla nga koy roose tontu bi mooy waaw wante nag day laaj nga teg ko ci xam-xam dooleel sa bopp ci météo di xam taw yi ni muy demee ndax am nay bis yoo xam ne taw gi day bare ba suuf si day gaaw màndi def ci kaw sax am nag ay bis yoo xam ne taw bi du am te suuf si sax su fekkee suufu joor la ndox mi day wàcc bu baax kon nag lii gën mooy ngay jox gàncax gi ndox mu doy ci nam ko soxlaa ca bis yim ko soxlaa bu ko defee nag dina laaj kon yow ngay seet suuf si ndegam màndi naan déet ni ngay def mooy mën nga tibb suuf si ne ci ren di ngëpp ko xool ndegam ndox mi ngi ciy génnam déet wala nga wut benn sonde boo xam ne appareil la bu lay digal ak di la xamal ndegam suuf si màndi na ndox wala déet bokk na ci tamit ngay indi ndox bi ngay roosee ci ay bis yoo xam ne jegeyantoo na ci quantité bu yem wante da ngay xool ndegam météo wax la ñu taw dina ci topp mën nga tamit indi lii di système goutte à goutte wala micro aspersion yi nga xam ne dina mën a may ndox gàncax gi ci lu gaaw ak di tooyal xob bi léeg-léeg liñ ci bëgg daal moom mooy nga moytu gàncax gi ñàkk ndox ba nga xam ni suuf si wow na gàncax gi ñàkk ndox mu koy sonal kon yow mi nga xam ne soxla nga système d'irrigation boo xam ni bu yomb la te baax am nañ ko mooy laser drip nga xam ni goutte à goutte la buy def 200 mètres am nañ ci yu 200 mètres écartement 30 centimètres di jut 12 000 francs yow mi ko soxla nag wooñu am nañ toujours adapté ak say bëgg-bëgg fii ci Mass Agri 76 835 74 86